ben sant yàlla julliti sangu-sang yi Seydina Muhammad parce que dama jàpp ni que nit bi nga xam ne da ngay liggéey te boole woo dara ak ay wax te c'est pas évident ndaxte dëkk bi ñu nekk wax dafay bëri des fois mais dafa boole rek patt ak organiser di def lu bëri di wax tuuti maanaam sax mën nga ne xëy na du wax kon loolu bu ñu yàlla boolee ak nit ku mel noonu ñu bokk ak moom dañu koy sante yàlla di remercier nag sénégalais yi nga xam ne ñoom ndam li Youssou am rek ñoom seen ndam la ñu sopp Youssou di ko ndamoo di ko tiitaroo kon ñun dañuy jël lépp delloo ko ci loxo sénégalais yi tey ñu ñaanal ko yàlla musal ko ci cat musal ko ci musiba ak balaa yàlla sàmmal ko mbooloo mu jullit ak képp ku ñu bokk yéene mais contentement la ñuy waxee xam nga rek Youssou Ndour moom bokk ci daal ñun dañuy wax def lu bëri wax tuuti di sant nag suñu ndey ak suñu baay ndaxte ginnaaw yàlla ak yonent bi élimaan moo ñu jur waaye ndey soxna tamit mooy suñu yaay parce que suñu baay daf ñu tànnal yaay ju baax a baax boo xam ne macha allah yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam yàlla yokku wéram yokku léppam mënam ndaxte ku am njëriñ la ci ñun di ñaan nag Youssou fi mu téye rek na fa téye parce que moi je dis d'habitude j'aime les gens qui bossent et qui parlent peu